tariixa moom ku koy werante ak a coow ñàkk a dégg diine rek moo la ko teg xam nga oustaz adduna bii nu nekk ñun ñëpp ay malade lañu waaw maladie bi dañ ko fi indaale suñu borom ubbi na ab hôpital fii ci àddina ba tudd l'islam indi médecin ba ko mat di professeur général Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp mu entraîné ñu pour faj na waaye hôpital boo gis boo amee public ay clinique day am dinaa la leeral public bi mooy tariixa clinique yi tariixa laaj ma maladie bi fu mu jógee yàlla ne li ma sàkki nit ñett la ruuxam nafsoo muy am kooram muy yaramam moom ngeen di wax l'âme l'esprit et le corps ruu gi amul problème na cosaanam yàlla fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi fa qa'uu lahu saajidiin yaram bi dara taxu ko dañ ko bind ci suuf hal ataa ala insaani hiinun booba lam yakun shay'an kon moom doonul dara xam nga fu bari la mi ne nafsu bi mooy laam laam na xamal yi alquran wax wa samsi wa duhaaha wal qamari isaa talaaha wan nahaari isaa jallaaha wal layli isaa yaxshaaha was samaa'i wa maa banaaha wal ardi wa maa tahaaha wa nafsi lu ca xew fa alhamaha wa problème baa ngoog maladie baa ngoog luy résultat yi qad aflaha man conséquence yi waxat xaaba man exemple kasaba samuudu isin barat asqaaha alxuraan ni lam nag dama koo muule ñaar lépp luy tax a yées di tax a féete suuf ba bàyyi ma sax gën la yëgal ne mi ngi ci biir nit waaw mooy fa alhamaha fujuraha waaye lépp luy tax a gën di tax a màgg di tax a tedd ba gën ku dul yàlla ba mën a wuutu yàlla ci kaw su doon imam sax mi ngi ci nit kon nit ñaari possibilité la taxawee mën a gën lépp ak mën a yées lépp te lu gi nekk alxuraan joxe exemple mën a yées lépp am na ay gars yu mu xool ñu doon ay nit yor bopp yor tànk mu leen yéen gars yii ñu ne ko waaw min ulaa'ika kal an'aami bal humoo sax adal yéen a yées bàyyi ma te wa ulaa'ika humul xaafiluun léegi nag maladie bi kon mooy lan nit daa feebar kon faaw ñu faj ko ci lan li koy tax a yées mooy jikko yu ñaaw yi ci biir hôpital bi daa entré lan la médecin di faj day fexe ba jikko mi ñaawee mu suul ko ci moom loolu nag kenn mënu ko tàqaleeg moom dañ koy suul ci moom na yàlla ko muule ci moom la bokk buñ ko suulee automatiquement bu suuloo jikko yu tedd yi day sulli ko automatiquement gis nga système électrique bi électricien yi def ci kër yi ak groupe bi dañuy def système bi noo xam ni liñ daal groupe bi du contact courant bu coupé la courant bi danaan gamaj groupe bi na xuyu xam nga di fayaat groupe bi bu courant bi ne xuyu groupe bi ne lan kamaj kon système bi électrique bi dafa doon lan automatique loolu la yàllaa ko déggee faa googu yéen ñi jàng grammaire xam ngeen ne faa googu day takkale bi faa in wa waawin aw ima am wa bal wala walakin suma xattal xat faal noonu ngeen ko jàngalee faa jigéen efficace dani boo dajee médecin bi nag dama la bëgg am ni ñu doon ay malade nga xam tariixa ni mu demee moom lii liggéeyam mooy système électrique mooy day suul fujuraha ci nit bu fexee ba suul jikko yooyu automatiquement luy sulliku taqwaha nga dugg ban groupe in akramakum indallahi atqaakum égal taqwa yaa ngi dégg parce que kooku bu sulliku da ngay dem groupe wa innal fujjaara la fii jahim médecin bu mag bi di général bi nag rasulullahi la moo tax daa bokk ci turi yonente bi tabib mooy médecin muhammadin tabibinal hakimi aska salaamay rabbinal karimi salli ala hissil harab wa daaka kaasiful kurab wa daaka rafi'u rutab wa sahbi wa salimi waaye Sëriñ Tuubaa ne saaka xiyaarul harabi saaka munilul arabi saaka sabilu tari lu ngeen ci rek tabibu ahli saqami mooy médecin gaa yi feebar alquran néew ko wa yasfi suddoora xawmin mu'minin man da ngaa ñëw pour faj léegi nag hôpital bi njëkk bi hôpital public la comme hôpital Thiès bi nu mu tudd régional kooku may tariixa ñëpp a ko bokk faj nga ñëpp a ko gis yéen tamit gis ne foofa faj ma gaawul wérit yombul ndax nam mel ndax public la même Rasulullah moom moo installé ay clinique yi mooy tariixa installé Seydina Cheikh Ahmada Tidiane mu yor clinique bu mag gën a rapide nag hôpital national bi
ci lan defar nit ki takkale ko yàlla léegi kooku day am ay médicaments yi boppam xoolal hôpital bi nit bi amoon ay médicaments de yëpp nga ni sariha li ci yéen bi andi woon yëpp ay médicaments la waaw moo tax lu mu la digal moom sariha da lay jox notice ni nga demee ci pharmacie bi mu jox la garab dañ ciy bind ni nga koy jëlee boo ko jëlee lim lay faj waaye am na effet lan secondaire lu mu tudd effet secondaire da ciy am de l'islam bàyyi nga lépp noonu la may imam yàlla bi mu ne julli leen waaqimoo salaat lu mu ci teg inna salaata anil fahsaa'i kon julli benn médicament la médicament kenn jëlu ko ngeen mën a naan garab bëgg a wér la tax ñu koy jël mu teel laa xamal ne médicament bi nag jurul bari jël li ma ci soxla mooy la normal genn julli bu baaxee nga bàyyi lu ñaaw ak lu bon kon lan lay fàcc fujur fax saak mun kat boo daqee dem ci jàkka ji te yaa ngi vérifié sa bopp yëg ni fax saak mun kat jógu fi yaa ngi sëgg waaye jullee ko inna salaata mufrat la waxu tax salawaat genn julli bu baaxee rek fax saak mun kat te léeg-léeg dañuy sëlmal ñu ne am na ku jëli daal xam nga ki ko jël daa julli ñàkk wér rek boo demoon ci koor gis nga notice bi yaa islaama kutiba kama kutiba ala lasina lu tax lahallakum kon wóorloowul pour nu xiif dañuy wóorloo pour ñu def formation am lan taqwa ragal yàlla dangaa woor yow mayeen bi tëgg ci néeg bi am nga frigo baax ndox mu sedd ngi ci loo lekk ngi ci loo naan a ngi ci kenn gisu la xam nga boo ci lekkoon saako naan fomb sa gémmiñ ndax génn naan ñëpp koor gee ko tàng loolu lay mënal nit ñi duñ ko xam waaye laaloo ko lu tax yëg nga ni borom bi la ko tere mi ngi ne la jàpp di la xool suñu borom dañ la na boobu àll formation boobu bul jàpp ne wenn weer laa ko soxla dangaa nekk formation pour diplôme la bu koor gi jeexee soo demoon ba jekku alali jàmbur man koo dóor normal te kenn du koy trans du am xamal ne man ma la doon xoole ca biir néeg ba ca frigo baaro ba naanoo maa ngi lay xool nga daal ne naa ko fa baax loolu la koor di jëriñ boo naree def laneen nga fàttali ko ne yàlla xoolu la koor jeex mu gumba kon gis nga ni kon médicament la rek la asaka luñ jox xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa joxalewu ma leen seen alal pour ngeen ñàkk yàlla bu ñu doon ñàkkaloo danaan ku am 100 joxal ko 90 yi waaye defe nga ne million 25 bi waaye dañuy formation laa ci bëgg ngir lan génneen nay ci seen xol nay daa bokk ci fujur ba ngeen mën a ñàkk seen alal ci yoonu yàlla te yàlla tax nag te yàlla tax joxe te yàlla tax yombul formation boobu la lay def loo ci asaka bu mokkee dootoo yem ci asaka dañ ciy boole anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi wa laa xullah du la dal mukk wa anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mawtu mu ne fa naan fa yaqulu rabbi lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib lu tax fa asaddaqa wa akun mina saalihiin yàlla ne sa trop tard wala yu'akhkhiru llaahu nafsan izaa jaa'a ajaluhaa wallaahu xabiirun kon formation la. aj Makka gi ngay gis ñun ñëpp alaaji yi bëri nañ fi aj Makka kat imaam dama laa bëgg wax tariixa ne ko fendi xam nga dama laa bëgg njëkk a leeral hôpital bu njëkk bi médecin bi doon faje rek li ñu andi loon ci islam lépp ay médicament dong la woon pour nit ñi faju ngir lan fu joor suuru taqwa sulli ko nit mën a am in akramakum inda llaahi atqaakum li tax mu ñëw fu mën koo matal wa huwa allazii ja'ala lakum xalaa'ifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat li yabluwakum fii maa aataakum inna rabbaka sari'ul iqaab wa innahu la-gafuurun rahiim nit di si taw la ko yàlla bëggal kon faaw ñu faj ko ndax yàlla tayyib la laa yuqbalu illa tayyiba kon feebar bi day wér nga doog a ñëw te nee na fa firru ilallah wasiila mënta ñàkk waaye diglul aj Makka bu du woon ay médicament lu ci yàlla jublu yëfi dof lay doon diglul li ma lay wax ñi aji Makka du ñu wër Kaaba yow moom mën nga mag Kaaba ñaar nga fa yàgg a dem oustaz Kaaba ga du xeer banka sa baaraam duñ taxaw Hajarul Aswad doo aw xeer banka sa baaraam diggante ma Safa ak Marwa duñ ko dox doo ay xeer banka sa baaraam xuru bandil masil nag doo aw xeer banka sa baaraam Hajarul Aswad nag doo xeer banka sa baaraam sànni jamra nag duñ jël xeer sànni ci xeer banka sa baaraam ma wax la dara nag wëru xeer fóonu xeer traversé xeer yendu ci kawe xeer fari xeer di sànni ci kawe xeer bu ñu war a ndigal li fi dof la boo ko bëggoon a xam nekkal fii di wër xeer yi di fanaan ci xeer yi di sànni xeer yi ci kaw xeer yi waa kon bi ñoo lay signalé waa Sappoor sa waay day dañ koo xool fan yii de xeer yi lay jël sànni waaw li ma la seetlu ko kon lu mu lay jàngal nangu ndigal mooy di jëf ji ki lay jëfloo mooy nga fonk sa kilifa ba doo xool li mu lay defloo da ngay xool ki la koy defloo kilifa lay jàngale kilifa doon yi dafa may convaincre doog maa digal da ngay nangoo def ndigalam sans mu lay convaincre waaye yow mi nekk Makka boo ko see ba armal doo bàyyee sol lépp lu ñaw lambaayu lu mu lay jàngal moo ne yow de bàyyi nga sa kër jox neer yu dul jeex
am ko fa bàyyi marinière yu dul beex ak yére jigéen ñi gën a riis tey ñun la doo sol sax dara da ngay far lambaay xam lu lay wan mën a am lépp wan ko ginnaaw te yàlla tax kon dëddu àdduna lay jàngale leçon yooyu boo ko mëkkulul da ngay voyage rek parce que loolu day jeex kon loolu ab médicament la kon ci lan ci biir hôpital bi moo tax alxuraan ne la aj ji mu ne amu ne falaa rafasax wala fusuuqa wala jidaala fil hajji kon nag wa maa taf'alu min xayrin ya'lamhu llaah xool lu gàtt wa tazawwadu fa inna xayra zaadi dellu ci sama conclusion fa alhamahaa fujurahaa fa inna xayra zaadi kon sax suuf dellu si ma la wax kon feebar ba la fa alhamahaa fujurahaa wa taqwaahaa toujours si temps bu génnee day dellu ci taqwa ndax inna akramakum rasuulullaahi nag boobu hôpital nga xam ne mooy sariha kooku mooy hôpital public ku ne xam ne hôpital public danañ faj jàmbaar lañu waaye daa bokkut ak clinique xam nga nu mel ci kër gi daa tàmbali ñu defal ko ay escalier ndax R plus 1 la kuy yéeg da ngay jaar kaw escalier yi loolu de normal la ñu dem ba yàgg ñu gis ne yéeg ci ay escalier ñëpp duñ ko man am na ko ay tànkam di métti am na ko am ay atama bàyyi mënu ko borom kër gi créé gi li ñu tuddee escalier yi moo ne ki jëm ci kaw jaar ci escalier ak ki jaar ci escalier ñoo bokk fu ñu jëm de waaye ndax ñoo bokk fu ñu jaar tarixa ngoog yonent bi tijji clinique yi am na clinique bu tudd clinique Tijaaniya ban professeur la fa teg sori ci moom ba fees dell mooy Seydina Cheikh Ahmada Tijaani Serigne Touba ni yéen sama ñooñ ñu ne ko man duma bàyyi kenn di leen présenté Cheikh ñu ne ko Mbàkke yaru la ñuy diglu mu ne Seydina Cheikh mii Ahmada Tijaani ñu ne ko Mbàkke Balla Serigne Touba wax de la zaala bayna al xawmi kal marjaani ni ngeen xam ne man mi yàlla xamal li xew ba ma xam li xew yàlla wan na ma fa gaayee toog gaayee nag bu ndajee kenn ku ne dara jaam lay toogee. waaw wax na dëgg léegi xoolal ñun muy information yi am ci Seydina Cheikh borom Tuubaa sunu yaakaar moo na ko jox ba noppi avertir ñu Cheikh ñu ne ko waaw mu ne boo fekkee gaayee toog kenn ku ne dara jaam lay toogee Sëñ Tuubaa nee na wàllu yi ah non boo demee sax assemblée nationale wala conseil des ministres ministre bu ne xam ne place am ñëpp ko xam député yi ku ne xam nga fa nga war a toog place El Malick Ndiaye defe nga ni kenn dana ñëw rek toog ñi mu xam nga ne fii président fii toog Sëñ Tuubaa nee na pays baa ko raw kenn ku ne sa daraja siis ba ngay toog wane na ko nee na am na ñuy toogee darajay përëm ca yàlla nag përëm ci yàlla bokkut ak fii darajay weñ siisu weñ fa yàlla darajay siisu xaalis fa yàlla am na it siisu kaws fa yàlla waaye Sëñ Tuubaa ne siis yëpp ndajee siisu marjaan wacce gën a rafet gën caa foor Seydina Cheikh ko toogee ba borom Tuubaa wax loolu ne na ngeen ko fonk daal looloo tax mu li tax mu ni jël naa sama ñaari tànk teg ko ci ndëggal bépp wàllu yu la dalee maam aadama ban war buftoo ba nañ ko sikki sàkk wax na ci Jawaahiru Mahaani moom Seydina Cheikh ne dox na ci leer yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ba leer gi tàng jër mu yëf yi mu yëg ko nee na mu taxaw bi mu taxawee rek maamam daal koy feeñ yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam mu ne ko waaw man de am naa laaj mu ne ko looy laaj mu ne ko daraja ji ndax kenn ci góor ñi mos na faak mu ne ko waaw daraja gi ne boo xaajee fukk am na ñu jotoon ak ci benn bi waaye actuellement fi nga taxaw soo xaajee ma xaama ne ñaaw ne ko sa ñaari maam taxawoon nañ ñu ci jublu woon nag ponkal ma Seydina Abdou Khadre Jilaani ak Ibnu Arabi al-Atami Seydina Abdou Khadre Jilaani sama borom Tuubaa na ko présenté moom it yéen sama ñooñ ñu ne ko waaw mu ne Seydina Abdou Khadre xam ngeen ko ñu ko mag xamul kenn noonu mu ne déglu leen si Abdou Khadre Jilaani la saala saaridan wasaatab jiili na ngeen ko fonk te xam ni mësta dañ di borom ngërëmul yàlla Sëñ Tuubaa nee na mësta dañ di borom màgg fa yàlla nee na borom jamono la imam xam nga ñi indi coow yi ñan ñi jàpp ne Cheikh Ahmad Tidiane daa am Cheikh Abdou Khadre Jilaani am Abou Hasan Saasili am keneen ak keneen am ñooñu am problème ñooñu amul xam nga ko am rasulullah ñoom ñëpp ay manifestation rek keneen ci yonente bi dégg ne manifestation la ñu wutee koo ci weddi woo ko affaire bi nga amee rasulullah yi la problème bi foofu la ne ñi xam kii xam na li may wax yaa ngi dégg waaye kii gis ay forme moo am problème xam nga nu mel Senelec boo diggee ci kër gi fekk fi courant ne courant bii ci kër gi laa àndal moom laa faral waaye courant bii ci kër gi ànduma ak moom man courant bee moom ku ma soof la waaye courant bii mu ànd na ma ak moom doo ama problème courant bee ci kër gi de Senelec nga ama problème da ngaa yëgu ne Senelec moo balance fii balance bi waaye ñaari courant yi benn doxul ci Senelec ngay dox rasulullah rek kay dox mooy manifesté wu ci gaañ moo tax borom Tuubaa nenu
Alaaji Bekaay taalibe Cheikh Abdou Khadre Jilani maa ngi la nuyu bu baax waaw yow seen sëriñ di sunub sëriñ Sëriñ Tuubaa nee na boo gisee mu am ñaari bàmmeel na mbay jërëjëf mbay jërëjëf mbay xam nga oustaz Cheikh Abdou Khadre Jilani nii xam nga may borom ñaari bàmmeel Sëriñ Tuubaa nee na bi mu làqoo waa kër ndeyam ak kër baayam dañ ko xëccoo ku ne ni ci man la gën a yee ku am ku mel ni jiiri nag xëccoo ko baax na waaye ka sa coow li bari mu def ñaari néew ñu séddoo ko kon a jël benn problème bi réglé kooku du ko nekk kenn ku nu wax loolu Serigne Touba daj dëpp gi Serigne Touba kakkuli gi Serigne Touba mi nga xam ni li tax mu mën a xam lii mooy moom danu sëriñu tarixa daa ñëw ngi donn yonent bi saahiran wa baatinan nee bi ma yàlla yabalee dani ma siit siit yàlla Muhammad laa la toogloo moo tax njëriñul min fi laa la jox kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi nusiha lahu malafihal biladi wal ibadi wallahu ala ma naqul wakil nee na yàlla yebale ma pour murid yi wala pour tijaan yi xaadireen julli ñi déedéet dani ma la ma waxoon yonent rek laa la wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan jël naa njëriñul jaam ñëpp ak njëriñul adduna si yëpp teg ci sa loxo yow Ahmadul Xadim séddaleel ku rasulullah yilif rek kilifa nga ci moom man a par parloo amul ci Sëriñ Tuubaa moo tax mu teel noo wax na ñun tuuba liman amana ahlullahi waylun liman ankarahum billahi ni ngeen xam ne sopp gaa yi yàlla yi ku ko def texe nga te bul ci génne kenn daan ne giij naa ci yàlla ne ko weddi kenn ci góor yàlla yi danañ la buggal Sëriñ Tuubaa da ko wax noonu ñun bëggun tijaan ngir masla de wala bëgg xaadir ngir masla suñ ko defu dañ dul dooni murit sunu taalibe la loon Sëriñ Tuubaa moo ni nu tuuba liman amana ahlullahi waylun liman ankarahum billahi te comme moo nu gënal lépp dañuy fexe ba jubóog moom hubbu jamihi awliyayi wajaba man ankara hadal ahyaari hojaba Sëriñ Tuubaa nee na kon noonu benn wàllu wi ci wàllu wi loo jëfandi ci yàlla du am dañ lay balancé dañ lay kiiraaye kon loolu duna dal kon tariixa ay clinique la ci tariixa la bokk waaye dafa nga ne mën ngaa xamul faj ba ni hôpital public rek mooy faj moo bokk ci santé waaye clinique bokk ci santé ku xam faj dina wax loolu ah léegi clinique ak hôpital public lu fi jiitu neel public ndax état koy taxawal waaye mi ngi mel ni ascenseur yi ak escalier moo tax am na clinique bu tudd Jilaani mooy tariixa Cheikh Abdou Khadre Jilaani Abou Hasan Saasali nun na clinique bi ñu fajoo moo tudd al Muridiya Cheikh Ahmadul Khadim mooy sunu bunt di sunu wasila tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimu rasulillahi li tax sunu xol nag dal mooy ñun sunu clinique nag xam naa clinique boo demoon it am nañ ay notice am nañ ñu fa bind am nañ ay avantage waaye nag sunu clinique laa gën a miin maa ngi dégg am na yu mu fa wax Sëriñ Tuubaa nee na li ñu fi dajale clinique bi tudd Al Mouridiyyah ay garanti la cànne mooy bépp taalibe bu mag bëgg waxuma sax ku jébbalagul waaye koo xam ne yàlla may na la nga sopp ma te loolu yow mën naa xam tafsir anna mahabbata awliyaa dalilatun ala mahabbatillah bëgg nitu yàlla dañ ni li muy tegtale mooy bëgg yàlla parce que li ci moom ku ko ci def yàlla boo bëggee moom mi ngi rafetaay bi bëggaale nga tëyër ba ko ñëw kii ab tëyër la bu ñëwoon bëgg ba ne ko waay say yére ba yére bii rafet waaye nangam moom mooy bëgg donte moomu ko de yow la ko ñëwoon nga sol ko de su ma ñëwee def ci taarum ñëw bi moom tëyër bi mooy bëgg ci man ndax jëfam lay wax am njëriñ kon yàlla li mu def ci nitu yàlla boo ko bëggee yàlla nga bëgg kon bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg yàlla lay firi bëgg góor yàlla bëgg yàlla lay firi moo tax Sëriñ Tuubaa ne xuluubu jumlatil lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslihu xool bu ma bëgg du texee di yaquudu lil jinaani man ahabba man lam yuhibbooni li naari kabba dama ni sa wayjur bëgg Sëriñ Tuubaa gi ma xam ci moom te yow xam na ne xam naa ko moom xam na ne xam naa ko su ko yemoon naa wax uma werante ci ne fee mu jëm jàmm rek la fay am ndax Sëriñ Tuubaa yàlla ko jox garanti ci clinique am ku la bëgg di xeet neel un mu joxal ko beneen garanti ci clinique bi deuxième garanti bi dani ko ku dul faatu moom daa amul waaye kuy sëb taari bi te dëggal ko moo tax dëggal rek am solo murid saali mooy wax na ko léegi fexe ba nam bëgg nga mel ni rek nga mel ni nee na boo dëggalee sëb taari bi sama digg ak yow man Sëriñ Tuubaa am nga garanti sa ruu buy tàkkali ko saw yaram foofaa gën a dansé sukkaraat la tudd tiiri ñu ne misaal nañ ko métti ga xar mu ni fees te rendiwul ko xuma fa ne ñu ba def fa puso man yi métti dama ko dul faral di wax yaa ngi dégg na man ci déedéet man yàlla ci husnu sanni laay dox man waaye yooyu alxuraan di wax te muy dëgg wa jaa'at sakratul mawti bil haqqi dalika ma kunta minhu tahid
ونفخ في السور ذلك يوم الوحيد وجاءت كل نفس معها سائق وسعيد فك لقد كنت في قفلة من هذا لكن فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد comme sukuraat métti na Serigne Touba nee na yow mu di salif bi métti waay ba si yéen newu ci ndax bu sa ruu gi di tàqali ko soo yaram jox nan la garantie luñ fay ragal doog a teg bët ayyuhal muriduuna saadiqoon man duma daanu dama la wax da ko bind ayyuhal muriduuna saadiqoon arab lay waxee tayyaxanoo waxuma ngeen gëm na ngeen wóolu bi annakum minal laaminiina fan hinda xuruji ruuhikum ci lan kullama taqaafuun yaa ngi dégg yéen sama murid saadiq yàq am leen yaqin ci ne bu seeni ruu di taqaliwoo seen yaram kullama taqaafuuna lépp lu ngeen fa ragal di ngeen ko fa gis ñu ne ko waaw xanaa foofu lañ yem mu ni déedéet su ma fexe woon ba bi ngeen di taqalikoo ruugeeg yaram yi ma rek la ko ba lépp ne leen débrouiller leen bàmmeel problème am bàmmeel oustaz bu ñu ko débrouiller loo nga am problème ndax daa am ñaar ñu fa ne kenn ki mën kar la tudd daa ñàng ba tudd ku kenn xamul kenn ki nakkiir la tudd daa ñàng ba tudd ku xamul kenn defee nga ni ku kenn xamul ak ku xamul kenn dinañ maslaa yàlla bañ ñu maslaa moo tax mu fexe ba kenn ki kenn xamul mun kar la lay firi kat ku kenn xamul bañ ñu maslaa tax mu tuddee kenn ki nakkiir mooy ku xamul kenn kon da ngay fexe ba la nga fay tontu leer rek borom Tuubaa ni wa fii xabrikum su fekkee seenu taalibe sama diggee yéen dëggu na te wallaay lii ma ci wax nii nun la concerné waaye leer na ma ne buñ dugal wax la ne Seydina Cheikh wax ci taalibeem ci ay busaaraat nga ni foofu rek la buñ la waxoon la wax Cheikh Abdou Khadre Jilaani waxoon ci ay busaaraat wala Mawlana Cheikh Ibrahim waaye man nag ci ma aña daa xamee suñu dëkk daa wax naan xaw ma ceeb ku dul kër Serigne Sall waxut feneen ceeb amu fa dañuy xaw ma beneen ceeb no fa la lekkee maa ngi dégg nee na bàyyi dafa wax ni ku ma bëgg baa nga gis ma danga ma gis te àjjana ja ni mu ko waxee leen ko gëmee nag noonu nun duñu weddi may Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum nee na Sénégal ñu baax ni waaye am nañ cet ñu ne waa Serigne Cheikh professeur baa ngoog nag Serigne Cheikh oh Al Maktoum moo jàngal ñëpp amut morom ba tey jii am njàngaleem àdduna dabagu ko man Saliou maa la ko wax yàlla na fa si Moustapha yàgg ak Moustapha Diène ñëpp ak Tidiane yi waaye dama ni Serigne Cheikh dani Sénégal am nañ cet ñu ne ko luy cet mu ni moom Sénégal nee na gisul réew mu ko dàq jaamu yàlla te Serigne Cheikh daa dem fu ne imam boobu kat Serigne Cheikh ginnaaw am njàngam daa dox ginnaaw doon wàllu yoom daa dox mu ne fu ne dem na nam ko waxee sax nee na Sénégal liñ fi jaamu yàlla bu ko yàlla xeebee xam nga mën a jàngale nga du am feneen lu ñuy toll daa mën a jàngale rek ndax nee na ak jaamu yàlla bokk na ci li koy gën a firndeel mën a ñaan ku la dàq ñaan moo la gën a gëm yàlla xam nga ñaan day saxal lépp yàlla toog ki sa bokk yow dongu taalal sa loxo di ñaan yàlla njëkk ngaa dëggal ne yàlla am na ndax bu amutoon doo toog foofu di ko ñaan dëggal nga ne yàlla day gis ndax gëm nga ne mi ngi lay gis doon yaa ngi roq bi 3 dëggal nga ne yàlla day dégg moo tax ngay wax ndànk te jàpp ne dégg na ko 4e bi gën a formé dëggal nga ne yàlla da ngay faj aajo moo tax nga koy wax say aajo kon mboolem melo yàlla yëpp ñaan da koo boole moo tax xul maa yahba'u bikum rabbi lawlaa duhaa'ukum faqad kasabtum fa sawfa yakunu lisaama dégg nga Serigne Cheikh nee na nag réew mi ku ñu dàq ñaan amul imam seetlu léegi joxe nañ fi dog jàkkee di fu ñu sëlmal imam joxe dog fu ñu jàngi kaamil xam ma joxe dog nan jàng Fatiha salaatu Fatiha nangam ak na ñaan yàlla nangam léeg-léeg sax dañ koy tiiñal de man na ko sañ na ko yàlla na ko defal xam nga kon ñu mën nañoo ñaan laaj ma suñ cat mooy nanguwulum ñaan ak may lan nanguwul ak may fi mu toll nii bu ñaanoon jee ñu julli si fajar nga dugg si imam daane ñaani bii gi nag imam ñoo ngi koy sant yàlla démb def na ni ci football xaw ñëpp dañu ah moo déggal ñoo ko ñaan kat waaye ku jàpp di ko ñaan te nanguwul mu may kenn fi nekk ku fi nekk sax may la ni weddi te ñun ñoo dàq ñaan ñëpp yàlla comme gëmul ne war naa mën a may kenn nañ ko bàyyee ñaan di ñaan rek te ko wax sax may ñu weddi ñun nag loolu dalul ñun duñu weddi may loolu wax ci mag gëm nañ ñun waa kër Cheikh Béthio noonu la ñu yare mayu ñëpp lan nangu ndax sunu waa gi daa bari may te boo amee ko bari may te bëgg nu gëm may nga te nga njëkk koo gëm doo weddi mayu kenn yàlla laa yaatu Serigne Touba nee na nag daa bokk ci saay may mun ka rek nag kii ñàng ñooñu nag ku dugg ci bàmmeel tey sama taalibe ñoom kat xamul kenn xamul leen ba mu des kenn ñu ne ko kon xam mu ni taarib si Ahmadou Khadim annal malakayni as-sa'ilayni ndax tas ni yeris ni la te yaa lay nasabe an na jee tax annal malakayni as-sa'ilayni daan ni yahrifaani parce que day doon xabar sayxakum xani tawajjuhi ilaykum bi su'alihima loolu ay arab dani annal malakayni naka ñaari malaaka yi as-sa'ilayni yéeni ñaari way laaj fil xabri ci bàmmeel yahrifaani ñoom ñaar xam nañ sayxakum kuy seenu sëriñ xani tawajjuhi ilaykum bi su'alihima moo tax séqunoo ngeen ab laaj fexe li ba sama digg yéen leer soxna yam de moom
loolu moom tey jii mën na ci am yaqin maa xam diggam ak sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ni la tàmbalee foofu ba seen kër àddina du ngeen fa jàkkaar loolu lu leen neex wajjaha rabbiya lahum bilantiha ba'dal mamaati ko la xëy yustaha dama ne clinique bu ne am na avantage boppam clinique bii may wax nag Cheikh Ahmadou Khadim la tudd waa ngi dégg boobu clinique dama faa xàmmee saa yaay soxna Yam Jóob moo tax bisam bi damay seere la ca clinique bi ne am naa yaqin ci dama ngay mus te day mus rek barke Serigne Touba